internaute yi safoo setaan ak jàmm ci xibaar. ndakate yoo maître El Hadji Diouf ñëw ba nga xam ne ñëw na ko ca palais de justice jamono bi ñuy auditionné Ousmane Sonko moom mbiru Sonko ak Adji Sarr indiwu ko fa woon moom maître El Hadji Diouf génn na taxaw ci kanamu journaliste yi di jubilé di wane na moom am na ndam dina am loo xam ne sénégalais yëpp dinañ ko xam du yàgg dara ndakate yooyu yëpp ab jeu dong boo xam ne mi ngi ko doon def la di wane wulu di def l'intéressant fekk ne yoo dafa am leneen loo xam ne moom moo ko fa indi woon ndekete nag maître El Hadji Diouf moom daa am ci problème bu rëy rëy boo xam ne du moom moo ci nekk waaye soxnaam moom moo ci nekk ab détournement boo xam ne dañ koo jiiñ soxnaam moo waral moom bés boobu mu doon ñëw ngir benn audience boo xam ne daa waral am ndekete yoo audience yëpp dañ leen a annulé bàyyi fa tout simplement bi nga xam ne moo ñeel bu Ousmane Sonko maître El Hadji Diouf ñeneen ñi sax moom dafa nekkoon foofu di kaas naan pourquoi ñuy annulé li nga xam ne moom moo di audience yi ndax benn nit dong loolee lan moo ko fi jar kii xanaa du nit kese ba tax ñuy jël yeneen audience yi di ko acc moom moomee maître El Hadji Diouf nga xam ne moo nekk le premier détracteur de Ousmane Sonko moom moo yëkkati yooyu les kaddu ndakate nag moom li nga xam ne moom moo di jeu ba mu doon def depuis le début jusqu'à maintenant mi ngi ci ba tey gars yi dañuy lërewaate nekkuñu ay nit dëgg saa su nekk li ñuy wane ak li ñuy jëf dafa wuute moom ndakate procès Adji Sarr indiwu ko woon ca tribunal ba la ko fa taxoon ñëw nekkut lenn lu dul moom ab soxnaam bi nga xam ne daf ñu koo jiiñ lu jëm ci wàllum détournement mu ñëw di ko régler ndax nekk ci ab procès loolee mooy li nga xam ne moo fa nekkoon maître El Hadji Diouf nag nekk koo xam ne saa su nekk dafay dal ci kaw Ousmane Sonko waaye itam di ko tuumaal tuuma yoo xam ne ñëpp xam nañ ne dara du ci dëgg teguwul ci yoon moo waral nag kii di Ousmane Sonko moom indi na ko ab tontu bu leer nañ ndax ba mu génnee ci bureau doyen des juges kenn seenatul fenn ki nga xam ne moom moo di maître El Hadji Diouf daa daw bëqat ñett nga xam na ne moom dajeem ak kii di Ousmane Sonko du yomb benn yoon ndax Sonko moo ko nawloowul considéré wu ko te itam bokkul ci ñi nga xam ne ay interlocuteur am la da koy romb jàll demam ndax moom Ousmane Sonko dafa yàkkamti sénégalais yi yónni ko te faw mu régler problème yi nga xam ne sénégalais yi bés bu jot moom lañ nekk di dund mbokk internautes yi safa setaan abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor